salaamaaleykum mbokki taalibe yi sama magi taalibe yi dongo yi ñëpp rek siyaar ñëpp wax ji moom daanaka tënku na jëwri ñi wax moom kenn mënu see teg leneen di leen soññ rek ndax yoonu jub moom ndawul sa tegu magum taalibe bi da ko war a soññ rek sa xam ni loolooy dëgg ndax turu yàlla wi ngeen nekk suñ borom teg leen si sa leen nekku fi lu dul turu yàlla ngeen jàpp ko ñaan sëñ Cheikh Fall Baye Góor mii borom turu yàlla wi saxal leen si li leen si teg moom mooy dëggu rek ndax turu yàlla moom yàllaa ko moom boo dëggoo rek suñ borom fekk si la si waaw ñu teg ko si dëgg àndandoo si dëgg di def si dëgg suñ borom moo leen di teel boppam ndax sëñ bi daf ma ko waxoon sa Touba booba xale yi ngor yi ñu sikkar weeru koor ba kii sëñ bi gis seen pëstef daa gestu ni ma Modou jàppaleel ñi la ma wax Modou jàppaleel xale yi Ndakaaru yi boo leen jàppalee ñu dem sa seenu dëgg moo taxoon sëñ bi wax loolu kon nag dëgg moom boo si nekk turu yàlla di dëgg boo jàppee rek suñu borom may ñëwal boppam moom waaw sa gis na nii ngeen tàmbalee teg ko ci dëgg bu ngeen si saxee rek lépp lu ngeen si soxla da ngeen ko ci am waaw doon nag ñi ñaanal suñu jëwri ñi suñu Basiiru ak suñu dóor ñoom suñu bàyyam saa mi ndax leen wax lépp si ñoom la nekk waaw ndax sëñ Cheikh Fall ne woon fii ñu di tuut tànk ñoom ñu ne seen ginnaaw ñu ne fi ba tey kenn mës ta teggi sa tànk Baye Badara yor ñu di ñu teete ci turu yàlla wi man mii dama daan dëbbe benn beeru koor laa ne si dëbbe bi xatloo bi di xëccoo dëbbe bi martu ko ñëw si aw bi ba mën yow sëñ ba ne nii la rek affaire bi du foofu sët si Baye Badara téye ñu tàggat ñu ban tey ji lu ñu tudd si turu yàlla si awkat rek dañu si tudd mook baag bas mi fu mu nekk si kanam gis ma si ginnaawam lépp di gaas Baye Badara nag ndax moo ñu teel boppam tey tàggat ñu ba tey turu yàlla fu ñu àgg rek si ginnaaw yàlla moom moo tax kon nag ñu ngi ñaanal moom suñu borom fayal ñu ko bàyyeel ko suñu kanam mu gudd fan di ñaanal kilifa yëpp rek barke sëñ Cheikh Fall.